Nour daal moom am naa ci firnde am naa ci firnde Nour daal am naa ci firnde. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokku julli ñi mbokku taalibe yi ginnaaw ban sant yàlla julli jën rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha suñu borom dolli ko fi taxawu te yàggal ko fi loolu te may ko wër ak mboolem kilifa diine yi. ñi ngi fii ci Porokhane ci màggalu Soxna Jaara bi dugg nañ ci barab bi léegi def suñu siyaar te ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha suñu borom dolli ko fi yàggal te may ko wér di ñaanal jullit ñëpp rek. mi ngi mel ni Nour Daara ne fi teew fii nga xamante ne nii mooy Porokhane di def li am solo di interview di jël li nga xamante ne mooy wàccaayi bis bi ak lépp loo xamante ne rek daa aju ci bis bi. bu ko defee rek laataa loolu rek xëy na am na ay mbokk taalibe yoo xamante ne xëy na den nañ ak ñoom dinañ waxtaan ak ñoom ci nan lañ ñëwee Porokhane ak lan moo la fi indi. salaamaaleykum wa rahmatulah suñu yaay ñu ngi lay ziar. maaleykum salaam sama doom ñu ngi siyaar ñëpp di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké yal na yàgg suñu kanam bépp jullit bu fi ñëw bu ne yal na yàlla faj. tur bi ak sant bi. Maam Jaara Ngom. waaw fan nga jógee. Touba Mbacké Tawfeex. lan moo waroon sa teewaay fii. xanaa teew rek siyaare sama turandoo bi rek di ñaan jàmm joo xam ne ñëpp a koy bokk mboolem jullit bàkk sëñ Touba yal nañu ko yàlla boole ak mboolem jullit bu ñëw ak bu ñëwut yal na yàlla faj soxla yëpp. jërëjëf ku gis mbooloo mi xam ne Soxna Jaara liggéey na ndax yaakaar naa ni yàggul ci suuf waaye lim liggéey yaakaar naa ni benn jigéen mësu koo liggéey te du ko mës a liggéey yow sa yëg-yëg ci Soxna Jaara lan la. liggéey na fi bëgg ko lool ñu duppee ma ko sax far ma doon Soxna Jaara saa yu ma xëyee saa yu ma yeewoo maa ngi ñaan loo xam ne nii lu karfati lu jóge ci moom la tafu ci man loolu rek laay bëgg sëñ bi jërëjëf. kon daal gis ngeen mbooloo mi yaa ngi nii bari na lool te Soxna Jaara nekk na fi waaye nekkam fi yàggul waaw nekkam fi yàggul te 33 ans donc la dund ci kaw suuf liggéey lu toll nii kon sunu yaay ñu ngi lay ziar baax. ñu yàlla boole yool bi maa ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm yal nañ Soxna Jaara fay ñun ñëpp. tur bi ak sant bi. Fatou laa tudd. lan moo waroon sa teewaay. xanaa bëgg rek di ñaan yàlla nag bépp soxna boo xam ne rek yaa ngi nekk sa kër rek nga liggéey maam yàlla moom li muy liggéey sax xam ne ñun mënuñu koo liggéey waaye ñuy jéem rek di sabablu ndax ginnaaw ay ndaw la ñu woon di jéem ñoo fekk mu jéem ma def lii yal nañ yàlla may xol yoo xamante ne nii yal nañ yàlla defal ñun tamit ñu mën a góorgóorlu. allahumma amiin jërëjëf kon yaakaar naa ni sunu ndiyaay Pape ñëwul rek ñu jox la micro bi nga daal di sànni si ay kaddu rek waaw ñu koy tuubal mboolem bu baax a baax waaw sëñ Mor kon sëñ Pape moom lañ dendal nii muy sunu ndiyaay dëgg yàlla baax su ñun lool sëñ Pape lan moo waroon sa teewaay fii. waaw fii xanaa topp ndigal rek ak jëfe ndigal loo nga xam ne mooy gàllaaju murid yëpp muy topp ndigal jëfe ndigal te Mame Diarra représenté lu bëri si yoonu murid di waajur Cheikhul Khadim suñu yaakaar àdduna ak alaxira te ñu yàgg a teew fii yàgg a ànd ak daayira Ashabu Jannati ñii di sëñ Munir Amar waaw di rafetlu teewaay bi yëpp di ñaan buñ déwénee yàlla nañ taxar ren si bàkk Cheikhul Khadim Mbàkke lépp lu fa ay ñaan rek yàgg suñu borom nangu ñu bëggoon a ñëw te mënuñoo ñëw yàlla nañu suñu borom boole lépp ñu bokk yàlla yërëm néew di doole yëpp yërëm way daawle yëpp tàbbal ñëpp àjjana dal. yaakaar naa ni da ngaa ànd ak waa daara ji ñoom seen taxawaay ci màggal Porokhane bi lan la. waaw daara bi moom seen taxawaay si màggal gi macha allah ñu ànd ak muy daara Ashabu Jannati ak daayira Mame Diarra nit di sëñ Munir Amar ñu ngi dal fii ci kanam sorwul ñu taxawaay bu am solo at mu jot nag ñu def ko ànd koog sëñ bi taxawu màggal gi ba màggal gi jeex ñu delluwaat. lan nga leen di soññ ñoom. waaw ñu gën a farluwaat ci booloo bi ak daje bi ak cotisation yi te xam ne moo yor màggal gi cotisation yi moo ko yore boo ko defee at bi jàllu si li nga bëgg di nga ko def ndax màggal gi wax dëgg yàlla li si war lépp xaalis moo koy waral te xaalis boobu kat dañ koy war di waajal dimanche bu jot ñu fas yéene daje fas yéene booloo fas yéene jàppoo ku nekk li nga am nga indi ko buñ koy def ba at mi dellu siwaat lu ñu song mën nañ koo daan waaye macha allah li ñu soxla lépp suñu borom dimbal nañu si ak kattan Mame Diarra ba lépp mat. ñi ñëwul lan nga leen soññ. waaw ñu gën a farluwaat bu déwénee incha allah ku nekk farlu te xam ne màggal gi am na solo ku fi teew tey rek xam ne màggal gi wute ko wóorul daal. yàlla na suñu borom saxal si yërmandem ba ñu fekkewaat ko déwén ba ñi teewul sax mën a ñëwaat ci bàkk Xaadimu Rasuul jaajëf Ousmane kon ak jërëjëf mu mel ni noonu la ko waxee rek ni ko waxee lu am solo la muy suñu ndijaay loolu baax te yor daara nga xam ne mooy Ashaabul Jannati dëgg yàlla ñu am liggéey bu am solo sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la siyaar bu baax a baax te di la ñaanal jàmm ak tawfeex tur bi nan la Munir la Munir
fan nga jógee. Dakar. ñan nga àndal. waa daayira Asxaabul Janna. la ma waroon seen teewaay ci màggal gi. waaw danoo ñëw ci màggal gi. ngir feddaliwaat sunu kóllëre si Serigne Touba Xaadimu Rasuul. feddaliwaat sunu kóllëre si diggante Serigne bu mag bi ak yitte ji nga xamante ne jox nañu ko ngir ñu taxawee ci diggante Soxna Jaara. mu nekk soxna soo xamante ni képp koo xamante ni rek da ngay teewal umma islam. war nga ñëw feddali kóllëre ngir wane soxna si ni mu dundee woon sunna ak ni mu bëggee woon Serigne Touba ak ni mu ormee woon l'islam nekk jëmm ju waggar boppam te boppam ci jàngale nan la soxna war a doxee diggante ak borom këram wancu ba pare doon ko xamante ni umma islam ñëpp a ko waggar ci ragal yàllam ci fonk tamit l'islam waaw doon koo xamante ni nag dañuy wax ni li ko indi kër Serigne Touba bokk na si soxna Anta Ndiaye mi nga xamante ni daa géntoon leer goo xamante ni da doon daw ba yegg si Xuru Mbàkke daal di tabbi ci néegu Mamour Anta Sali ba mu fa tabbee soxna Anta Ndiaye ñëw gént leer googu ñëw si Tafsir Mbàkke Ndumbe nettali ko ba mu ko nettalee Tafsir Mbàkke Ndumbe ni ko loolu de jëmm la joo xamante ni suñu borom da ko nar a wàccee ci Xuru Mbàkke gi nar ko wàccee ngir dimbali jàmm ñëpp nar ko wàccee mu doon noonu koo xamante ni mooy dimbali barru wal baxar ba mu ko waxee Tafsir Mbàkke Ndumbe ni ko waaye tamit yow mi du yaay ki war a wàcc jëmm jooju soxna Anta Ndiaye ni loolu de waru génn suñu biir kon naa jug dem wuti jëmm jooju si la ñëwee waxtaan seeg Mamour Anta Sali moom ci waxtaanee ak moom ba pare mun ko man de loolu gënal na ma waaye su ma amee koo xamante ni tamit ku jàng alxuraan la moo may gënal si la demee kër soxna Asta Waalo daal di waxtaan ak soxna Jaara ni ko man de dama bëggoon ñu ànd dem kër Mamour Anta Sali ngir jaamu fa suñu borom soxna Jaara ni ko man de bañu ma loolu waaye boo si waxtaanee ak soxna Asta Waalo bu nangoo rek man dinaa dem ndax man bëgguma lu ma bëgg a leeral foofu ndax soxna Jaara maa ngi dégg ci ay wax ñu ni ñetteel la est-ce que tamit loolu nag moom lan la mën a wane ci l'islam. waaw xëy na loolu tamit dañu wax ni moom xëy na histoire yi ñooy waroo rek waaye ku xam Xuru Mbàkke xam fa Tafsir Mbàkke Ndumbe nekkoon ak fa soxna Waalo nekkoon ak soxna Anta Ndiaye xam ni soxna Anta Ndiaye moom moo bëgg wujjeeg soxna Jaara ndax loolu dinaa si nettali génn xissa soxna Anta Ndiaye daan na ko wax ni da ko doon tuddee sama wujj bi ci l'islam toog nañu maag ñoom mun ko maa yow ñoo fi nekk maa jiitu nga topp ci waaye dama bëggoon giñ nga giñ mun ko giñ naa ni dinaa fi indi koo xamante ni dana liggéeyal l'islam soxna Jaara tamit ni ko mun giñ naa ni dinaa fi indi koo xamante ni dana mel ne jant tim ñëpp loolu Sëriñ Tuubaa ni wax ni fa kullu man ahabbani yaquduhu ila jinaani man lam yuhibbuni li naari kabba loolu suñu borom indee ci wàcce ko jamono. waaw soxna Jaara dama bëggoon xam ba xam moom am na ñu ñaata soxna la fekkoon ci kër ga. waaw moom soxna Anta Ndiaye rek la fa fekkoon. moo ndax moom moo ko jëli indi ko Xuru Mbàkke Mamour Anta Sali nekk ak ñoom ñaar foofu soxna Jaara si la tàmbalee moom ki mu jàpp woon dëgg-dëgg mooy soxna Anta Ndiaye ndax moo ko fekk soxna Asta Waalo waxtaan ak moom mun ko dafa mel ne dama dégg da ngeen di wax waxi ngoro mun ko waaw de yaay booy soxna Jaara mii laa bëggoon ànd maak moom ñu ànd liggéeyal Mamour Anta Sali léegi nag soxna Asta Waalo ni ko loolu de bu amee dina ma gënal ma nit ndax Mamour Anta Sali moomu de nit alxuraan la nit ku ragal yàlla la nit ku bëgg yàlla la te tamit nit ku fonk yàlla la loolu de bu amee man danaa sant lool si la soxna Asta Waalo ni kon Jaara waajalal ñu bëri la ak soxna Anta Ndiaye soxna Maam Jaara ngeen ànd léegi nii rek moom laa doon jàng woo may yàqunut min ko lillahi ba mu yegg ci aaya bi suñu borom di wax ni yenent bi moo tëj yenent yi te dootul amati soxna Jaara ba mu yeggsee foofu dafa ni gëw ma ni dinaa fi indi ku mel ni rasulillahi waaye giñ naa ñi dinaa fi indi koo xamante ni mooy tiim dana doon jant tiim ñëpp loolu na Seex Saani bi wax ni hani an li tajdiidin diinun xaribun na ngeen ndokkal ki nga xamante ni moo fi indi diine ji nga xam mooy yeesalaat diine ji nga xamante ni dafa naroon rab di ñi nga xamante ni noonu lislaam naroon nañ ko noot ba tee ko dina mooy loolu yàlla dina defloo ay sàggan loolu yëpp ci liggéey soxna Jaara la nekk nit ku waggar boppam nit koo xamante ni ñëpp ko fonk ci umma islam ndax ragal yàlla gi fonk l'islam gi yiw fonk alquran fonk sunna ba mu amee fukki at ak ñaar la mokkal téere fiq yu bëre yoo xamante ni soxna Jaara weg na ko waaw nekk nit koo xamante ni tamit ba mu yoree sëñ Tuubaa tamit ci orma la ko doon yor lu ko sëñ Tuubaa digal ci baatin soxna Jaara da ko doon def sëñ bi daan génn ci dëkk àll yi. jërëjëf mu mel ni soxna Jaara yàggul ci kaw suuf ndax 33 ans ku ko dund liggéey loo xamante ne nii la toll yaakaar naa ne képp koo xamante ne da nga ni soxna Jaara ci ngay roy war ngaa fexe jël meloom ndax jamono ji soxna yi
buñ bokkee borom kër am na ñoo xam te ne wujj la ñuy bañ a dégg wujju parce que nee nañ boo koy wax sax sa ñaari tuñ duñ laalante loolu yow lan nga ciy soññ mbokk soxna yi nga xam te ni ñoom dañoo yaakaar soxna Jaara te di ko roy. waaw xam nga lislaam dafa wax ne nit ku ne rek dal suñu borom góor gu ne dagal na ci yow ba ñeenti soxna waaye wujj buñ ko waxee maanaam jaamu yàlla moo tax ñu koy wax wujj amul mooy ànd fonk sa borom kër la fonk borom kër nag dañ di wax ni suñu borom da cee xàlle ñaari yoon bu jëm sawara ak yoon bu jëm àjjana kem li nga xamante ni jëfal nga ko sa borom kër rek kem ëllëg loolu lan lay fay ba fonk sa borom kër moo xam du wujj laak du wujju loolu amul solo ndax bu fekkee ni soxna Jaara roy nañ ci moom soxna Anta Ndiaye mi nga xamante ni moo dem wuti wujjam wuti koo xam ne dafa ñëw pour wujjale ko kon l'islam foofu la mën a yem xam nga bu fekkee ne dañoo bëgg a jël wujju def ko concurrence def wujju waruma nekk ak kenn man rek maa war a nekk kon yow da nga war ndigalu suñu borom wujju ànd la ba nga xamante ni da ngeen di jàppale seen borom kër waggar ko fonk kenn ku ne am na loo jëm ndax am na ci loo xamante ni ci biir l'islam benn jigéen kese mënu koo liggéey am na ci loo xamante ni tamit benn jigéen tamit mënu koo jëf waaw wujju buñ ko waxee mooy ngeen ànd ñëw bokk seen borom kër ngeen yokk xeetu l'islam ndax loo gën a jur ci l'islam la jëm boo loo gën a jur tamit ñu jël tout tànk yi yóbbu leen yi jàngi alxuraan loolu yëpp ndamal l'islam la waaye wujju juruñu ko ngir xeex l'islam ndax yooyu ñoon ñuy gëm yëfi tubaab la tubaab gëmul ay wujju ndax tubaab bëggul xeetam yokku bëggul tamit circonstance ñun gëmuñ situation li Sëñ Tuubaa wax ni fakk lu man talaba maalam yuxlaq fahiba tuula dahri lam yurzaq lu waay di sàkku ci bis ci alwala mahfuus te suñu borom bind ko woon ci alwala mahfuus doo ko fa am kon ñun dañuy jur njaboot gi ngir dooleel l'islam wujj wi ni wujj tamit bokk kër la bokk wërsëg dafay neexal kër tamit dafay dolli kër te tamit dana yëkkati askanu l'islam dana yëkkati doole l'islam kon wujj ku ko jàpp ni yëfi noonu la yaa ngi wor l'islam ku ko jàpp ni tamit yëfi monogamie la yëfi tubaab yaa ngi wor l'islam waaw ànd bokk yàlla ànd tamit ndax Sëñ Tuubaa jàngale ci lu bëri waaw Sëñ Tuubaa bokkoon na mbooloo mu bëri nga xam te ne ñoo bokk benn bërëb. jërëjëf kon yaakaar naa ni jotaay moom jotaay murid la ndax buñ toogoon fii di wax ba suba sax du liñ bëgg ci wax ci soxna Jaara du jeex waaye day doon loo xamante ni dañ koo bokk waaw di rafetlu bu baax a baax waxtaan bi am solo lii kon nag sëñ Mor nañ seeraan Nour Daarayni ndax moo fi télé ndax lépp sëñ bi la waaw génnul daraay sëñ bi kon nag nañu abonné yokku vie te ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te ànd ak wér di ñaanal mboolem jullit kon wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu sëñ bi ñu ngi lay siyaar. Nour Daarayni moom am naa ci firnde am naa ci firnde Nour Daarayni am naa ci firnde